dama lay wax lu leer nañ. la ma cité woon ca Mor Saliou Dakar Buzz. na ko ñëpp dem xool. bu dee wax rek nit di gis booboo gën a garaaw. ñaata personne laa cité wax leen. ba ci waale ba ma naan ginaar yi ni dugal këram lu nit musul wax buñ ko jël. Amina Poté rek lan gis Sidi Diop ba ko jigéen di yàqal ma wax ko lu mat 6 mois man leen jigéen dina génn def loo xamante ni wax dara du ci am te mooy boo moytu dina yàqal Sidi Diop loolu dikkagul. la ma waxoon ca Gaston Mbengue wax ko ci jabaru kii politicien bi Ousmane Sonko. sama safar gi dama def ay vidéo ma ne leen Ousmane Sonko buñ ko bëggee nañ ko bàyyi ndax xam nga lan moo tax bu ñibbee ci këram du amal njabootam njariñ wala mu ñàkk ba xanaa yàlla tere yàlla bu maam nag. mais côté boobu man dem naa jëli Selbé ànd ci ak ki nga xam ne moo di Amath mu ni moom ki nga xam ne moo di Sonko moom moo koy génne ci prison bi te laajul kenn dara dafa bëgg autorité yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk biir Pastef ñëw jox ko oto. Oto lay laaj. oto kese mel na bu saraxi ñëwee mu génne ki nga xam ne moo di Sonko. Selbé mënoon a génne Sonko du wax kii daan ci bëri xam nga Sonko dafa am sarax yu moo dañ ko war a defal yàgg naa kaa wax man soxla woowu man mosoo leen a dégg ma def interview woo nit. ñaanuma oto ñaanuma kër waaye ku ma ko jox dama koy jël mais ñaanuma sama liggéey nag lu ma may dama koy jël. mais Selbé mag la mënoon na da daan gis mais affaire mooy toll foo xam ne day dem man sama maam bi mu naaxee da daan dugg salle de bain bi naa ma kaay xool naa di gileem yaa ngi ni mën na ko jugal fii mënatoo xamoo dara gisatoo dangay dem foo toll foo xam ne dootoo gisati affaire dañuy réer affaire yi xale lañ bëgg xale bu mel ne yaay faal moom lañ bëgg xale bu ndaw nekk say digg ndënd kooku lañ soxla dañ lay wuyu nangul la loo biis ñu ne waaw. mais boo nekkee mag moom xam nga ne tey jii nii xale yi ku leen doon may Selbé jabar jëkkër dañuy bañ tey ku leen ne kaay leen yaay faal nopp leen dañuy nangu. jinne ak rab noonu lañ mel dañoo bëgg xale bëgguñu kenn ku kii. kon daa yow say jinne dañoo ànd ak yow ngir sa taar ak sa xale. non dañ maa bëgg di nature man jinne ak rab yee ma bëgg ak jinne jàmbur sax boo ñëw fii nii sax buñ ma gisee ñoom dañ may bëgg loolu yàllaa ko def. man boobu ma ko maak ay sëriñ yooyu simb gaynde mel ni sëñ daam di ay toogal ak ay jugal jug di yuuxu di simb noonu de kii man du ma ñooñ de. man du ma ñooñ. mais temps yi seet di Mara Niass teg na ci loxo ndax boo xoolee li nga xam ne moo di génn àdduna moom mi waxoon na ko bien avant. dama ne la. man duma tontu sa dañu junjukat dangay booy wax dangay def ni yaay faal ne diw. man damay cité diw laay wax diw nangam. mais junju. faa junju dafa yomb. wax nangam dina am loolu dafa yomb dangay cité nga ne diw nangam. loolu mooy xam-xam. mais tant que tamit sa biir wax yaa ngi ni situation réew mi yow yaa koy réglé ci ban anam nga ko mën a réglé. fépp. comme nan. lan nga bëgg ma réglé ko. tey boo doon dem ci politique bi dem ci làmb ji njëkkee ci politique bi tey boo doon réglé looy réglé. li ñu war a réglé bari na. comme lan. parce que Ousmane Sonko. man li ma à chaque fois sama yaay moo ma tënk naa ma bul di wax may noppi mais Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne doole lan ko jaay ba pare xale yi ndeysaan jeunes yi. ñoo bëgg Sonko mais amuñu mag ñu leen jàppale. mag ñi waroon wax yëpp tëj nañ seen gémmiñ kenn ñemewul amuñu fitu wax Serigne Touba li tax yàlla bëgg ko li tax mu jëfal yàlla ba yàlla nangul ko maanaam fitam njàmbaarteem nangoom. nee na Serigne Touba rek mooy taxaw wax boo dëgg gu nit du dindi nit des ñëpp dañuy rasu problème mu Sonko foofu la toll. nit la mais nee na donte dañ lay rey waxal dëgg te yàlla rek tax man ku dul yàlla ragaluma la barki Serigne Touba te lu ma wax dama koy maîtriser. ñëpp xam na ne Sonko ay mbiram affaire politique la ak jaay ko doole état moo neex te xeexal état moo neex te xeexal mais à chaque fois nee naa dëgg la yàlla bëgg te yàlla day àtte dëgg muy yéex ak mu gaaw. Sonko lu tax yàlla def ko ci xolu ndaw ñi loolu yàlla la lu Sonko liggéey loolu yàlla moo ko may Sonko. te ku dëggu la ku jub la xamuma ko de.
mais dama lay wax sa noon bu la jàppee bëgg la tiiñal pour yàq la ay at munu am ci yow benn preuve bu leer kon kooku jar na dénk réew gis nga ñoom ñi nekk ci kaw ñëpp di wax buñ leen jàppoon te visite leen alalu askan bépp lañ sàcc maa ko wax tey xoolal ni ñuy dundee kii day bëgg 1000 francs mu koy të ki bëgg téeméer mu koy të ay milliards nekk ci réew ñu gas ko suul ko pour bu xalaat dee lu la neex defal àdduna bi mu yéex mu gaaw ñëppay dee man dee tey ak suba laa yemale parce que yàgg-yàgg damay dee mais booy dee deel ci dëgg man ma chaque jour faraluma kenn man dëgg laay wax mais dama koy teg ci yar ak teggin Ousmane dañ koo jaay doole kon yow ci baati mën nga ko génne dama ne la lu raw loolu laa mën a def te ñaari mbir day xeeñ man dama la du may wax du ma waxee sama sago damay waxee baatin gis nga ci yoon avant Ousmane Sonko di tël avant muy génn Macky Sall bu jógoon Karim Wade moo war a toogaat avant Sonko di génn mais Karim moom dafa ragal politicien bu ragal te Sonko dafa am fit dafa ñeme Macky Sall mais ci yoon Karim Wade moo waroon a toogaan naa fii ma ne élection 2024 kii falu maa koy fal gars yëpp di ma laaj loolu lu tax nga keex lu tax nga parce que am na ku ma doon ñaanal mais danga ko bàyyi waaw dama ko bàyyi parce que dafa war ma war ko dafa war tey suba ñëpp folli ko te jugoon na biddiwam tàqoon na ba ñëpp naroon koo def président mais maa ko folliwaat léegi tey instant bi am nga koo falaat pour 2024 falaataguma kenn mais mënoo ñu wax tamit ki nga xam ne mooy nekk président dama la wax benn affaire faa président bi toog buñ moytuwul laax de damay wax lu leer suñ moytuwul ñun sénégalais buñ moytuwul dinaa fi gisaat mandat 2 ans kon cela veut dire que Macky mooy tooga dama la wax day leer de yéen journaliste yi da ngeen a mën a yóbbu waxi jàmbur waaye man dama lay wax lu leer dama ne la suñ moytuwul man maa gis man mandat 2 ans waat élection du am buñ moytuwul laa la wax élection du am mais li ci des bareetul yaay fa askan bi dañ ñun ñëpp lan nopp gis nga sarax dafa am solo ak sëriñ bu bari baatin Macky Sall coma ñaanalu ko ay vainqueur ñoo ko ñaanal xam nga vainqueur Sonko buñ koy denc yëngaluñ de xale yëpp lañ tëj seen gémmiñ askan bi Sénégal lañ tëj seen gémmiñ li ma lax baatin laa koy gisee koñ bu ne ci Sénégal fu ne rey nañ fa ay nag fu ne tur nañ fa ay deret ma toogee fii lañ laay toog di ko gis Sonko am na sarax bu mu war a def ay nag fukki nag ak ñaar ak benn giléem sarax bi ba tey génnut te ba mu ko déclaré yàgg na xam nga politique dafa salte ba pare sensible moo tax loo ci wax nay loo maîtriser loo xam lu la leer te li may wax nii fu leer laa ko teg fi ñu toog nii Macky Sall moom deful ci boppam sax ni doonatul président li ma la fu leer laa ko teg ginnaaw bi nga lijjantee politique wax nga ci ay révélation yu am solo ñu ñëw ci côté làmb ji tey boo xoolee démb ni combat bi mujjee yow couronne bi nga yaakaar ne est-ce que Modou da koy yor ba bàyyi joxe ko wala dangaa gis ni tamit am na koo gis ni moo koy mbete combat làmb ji am ay xale yu mu amul doole dañ fee nekkut loolu mooy waxu la mais ci mystiquement naa ko wax sa biir wax nee nga ki nga xam ne Modou Lo xale ngemb ko waaye fii Olof Njaay ne malaaka bu ne am nga malarti te yàlla rek mooy ki nga xam ne moo man ñëpp mais du nit yaay faal mi toog manul ñëpp de am na sëriñ su ma gën a ay fuuf man ma fuuf mais am na sëriñ yoo xam ne tamit maa leen man loo gis su nekk manante la bul na yow rek yaa man yàlla rek moo man maa lay waxaat fi benn affaire Mor Saliou ba ma def émission di ko wax samay déclaration am mat na 6 mois bii ma lay waxaat nanga ko bind denc ko gis nga courant bi dina delluwaat Pikine si Eumeu Sène
benn ñaar dina demaat ci Tapha Tine da nga denc lii ma lay wax Eumeu Sène dina jëli jiwaat roi bi Tapha Tine dina ko jël ñoom ñaar ku ci njëkk a jël yee duma la ko wax day yomb lépp duma ko salfaañe fii Boy Niang bi